auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji ñu bëgg a ñëw rek si Al Khalifa TV taxaw seetlu si kàddu yi nga xamante ne moom la Serigne Abdou Mbacké yëkkati mu jur ko ay saaga ay ñàkk tegin yi nga ñàkk a tegin su ko defee rek ñu war a ormal suñuy kilifa yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñu jox cër ñi nga xamante ne mooy ay kilifa ñi nga xamante ne ay sëriñ ñi nga xamante ne ay yonente leen parce que sëriñ si ñoo doon ñi nga xamante ne mooy yonente yi yonente yàlla aadama bi yàlla subhanahu wa taala waxee malaaka ñu sujjóotal ko bi mu wax leen ñu sujjóotal ko sujjóotal ba mu iblis bañ parce que lu tax ñàkk kilifteef bi mu jox ki nga xamante ne mooy yonente yàlla aadama moo tax yàlla subhanahu wa taala punir ko yàlla bi muy wax yonente yàlla Moussa yonente yàlla Haroun pour ñu dem si ki nga xamante ne mooy Firawna xam na ne Firawna kilifa la waaye bi muy dem dafa ne boo leen demee wax na ne moom wax ju nooy moom yàlla subhanahu wa taala ba léegi bi muy wax ñi nga xamante ne mooy sahaaba yi bu ñuy wax ak yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour bu ñuy bañ a yëkkati seen kàddu yi mu gën a kawe kàddu ki nga xamante ne mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que loolu du cër waaw yàlla wax ne leen yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun waaw yàlla di leen artu pour ñu bañ di yëkkati seen kàddu yi gën a kawee kàddu kan xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag kilifa yi dañ leen war a jox cër parce que kilifa diine wala ab yonent ku mu mënti doon rek cër dafa war si ñoom waaye dañuy gis jamono ji ñu toll nii amul cër amatul ku nekk rek yaa ngi xool intérêt bi nga xamante ne intérêt bi ku nekk rek intérêt am lay xool waaye su ko defee rek ñu xamante ne liñ doon aartu si yeneen kilifa yi ñu naan noo ne kilifa yi bàyyi politique bi ne kilifa yi génn si politique bi waaw am na ñoo xamante ne sax daal di ma jël si suuf ne ama noo sëñ bi bul bàyyil di wax si kilifa yi wala booy amuñu yar amuñu teggin dal lay saaga ma ne bu yeboo nan ma saaga amul problème waaye kilifa bu ragal ñu saaga la doo wax jamono ji ñu toll nii da jamono ji amuñu yar amuñu teggin sa ku nekk rek intérêt la nekk di xool sa kii comparé ay sëriñ ñi nga xamante ne mooy politiciens yi ñoo ñëpp a yem politiciens yi ne gis nii amul Macky Sall amul Barthélémy Dias amul Sonko amul ñoom ñëpp a yem kon de lii man moom fenn laa taxaw rek man maa ngi taxaw fi nga xamante ne mooy képp koo xamante ne kilifa diine la am na droit wax ci réew mi c'est képp ku wax ci réew mi ñu dal la man su ma amee sama kàddu lu mu néew dinaa ko yëkkati wax ci li nga xamante ne mooy li am parce que ñoom kenn mënu leen tere wax suñu bàyyee politiciens yi ak réew mi rek réew mi du jàkk il faut am ñoo xamante ne ñooy doon ay sentinelle taxaw di artu waaw loolu il faut mu am su ko defee rek gis na jamono jën toll nii ñoom dañu war a concentré wu si réew mi liggéey réew ba lépp lu leen fekk 2029 ñu xam ne lii moo leen si fekk waaye yaa ngi gis ne ñooy commencé waajal pour présidentielle 2029 yoo xamante ne ñëwagul sax kenn xamul ndax dinañ ko fekkee waaye ñoom loolu moo leen ñor moo tax ñoo xamante ne ñii seen intérêt ka leen ñor kon su ko defee rek ak képp ku mu mbanti wax lu mu ànd ak Sonko ànd ak Macky Sall ànd ak Barthélémy Dias ku mu mënti àndal rek lu mu mënti wax nen ormal wax ji bu ngi koy tontu ñu tontu ko si teggin tontu ko si yar yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon képp koo xam ne gëm na yàlla gëpp yowmal qiyaam mu ne boyo waxal lu baax wala nga noppi wax ju rafet wala nga noppi kon képp koo xamante ne kilifa la yëkkati na kàddu yi jàppane ne yow kàddu yi dafa ñàkk teggin wala yow jàppane ne kàddu yi mu wax waru koon wax yow boo koy tontu ko si teggin waaw tontu ko si teggin tontu ko si yar ba képp ku déglu kàddu yi du am lu ko metti waaye suñu seetaanee lii fi amoon ñii ànd ak ñii tontu ñii kontaan si wax ji ñi ëllëg day ñëw am ñeneen ñu waxaat ñeneen ñi mer kon su ko defee rek noonu rek lay demee kon di artu ñëpp ñoo xamante ne ñooy kilifa yi ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi si wàllu politiciens yi su ko defee rek na def attention si mbiru kilifa parce que ñooñu ñoo doon ñi nga xamante ne mooy yonent yi ñoo doon yonent yi waaw borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon lii war si ñoom mooy teggin ak yar si ñoom
kon su ko defee sa teggin ak yar lu ma la jox rek du la ko lii teggin ak yar ñoo la mën a jël yóbbu la ba wala ka nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala waaye nit ki lu am xam-xam amoo teggin doo gis yàlla subhanahu wa taala kon su ko defee rek ñu yaraat suñu bopp yaraat suñuy kaddu yi nga xamante ne yaraat kaddu yi pour bu ñuy wax ak kilifa yi ñu tekk si yar ak teggin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu